xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy tàmbalee ci mbirum Ousmane Sonko ci génn ba mu génnoon démb li honorable député Amadou Ba daal di wax premier ministre Ousmane Sonko ak mandat député bi mu wax ñu la ci indi ay leeral. premier ministre Ousmane Sonko musul démissionné ci poste des députés am dafa rek suspendre woon boobu le mandat bi nag daal nekk na loo xam ni incompatible ak qualité de membre du gouvernement maanaam bokk kon bi mu bokk ci gouvernement bi loolu moo tax mu daal di koy suspendre. ba sax muy xam ne daal règlement intérieur de l'Assemblée nationale bu bees bi daan nay régler définitivement question boobee daal di préciser nag daal mën nañu encadrer juridiquement procédure de suspension et de réintégration des députés nommés membres du gouvernement maanaam daal kon député bi nga xam ni membre la ci gouvernement bi buy suspendre boobu la mbir wala ñu ko ci dugalaat mën nañ koo daal jaarale ci wàllum yoon daal di koy mën nañ ko jaarale kon ci wàllum yoon daal di koy accompagner encadrer ko kon bu baax a baax ba tey daal muy xam ne ni membre bi nga xam ne kon dafa bokk ci gouvernement bi ñoom boo xamee ni daal nay nekk ci fonction boobee mu nekk fonction boo xam ne nag àndul benn yoon ak nekk li nga xam ni moo di député ba tey daal muy xam ne ni nag par conséquent le premier ministre mën naa jotaat ab mandat wu député bu fekkee dafa quitté ay responsabilités am ci gouvernement bi maanaam daal comme bu dee dafa démissionné wala ñu daal koy dàq ci gouvernement bi mun nag daal opposants yi nga xam ni dañoo am haine ci Ousmane Sonko waaye nag daal ñoom ñi ñu nekk ñoo xam ne ñu am déception lañ commencé sax maanaam di xaar ay artifices et des artefacts juridiques pour nag daal di opposé ci premier ministre bi loolu nag daal moom mi ci lay xam ne nag loolu yi duñ ci am ndam benn yoon moom mi nga xam ni moo di Amadou Ba loolu yi la daal di xamle. ci sorti Ousmane Sonko bi keneen ki ci àddu di Guy Marius Sagna daal nay réagir ginnaaw sorti percutant bu Ousmane Sonko démb ci installation bi ñu doon amal muy conseil national du Pastef les patriotes moom mi nag daal nay xamle ni trahison numéro face neen nag daal bu ñu leen bëggee wor moom dinañ jàkkaarloo ak ñi leen bëgg a wor waaye nag daal xam leen ni lu jëm ci mbirum conspiration tamit duñ ko nangu benn yoon nee na soit dañuy respecter suñu ay engagement soit ñu respecter suñu ay engagement loolu la Guy Marius Sagna daal di xamle ci page Facebook am mu nekk ab bataaxal boo xam ni daal na koy fësal dañu ñëwaat ba tey ci réunion Pastef boobee réponse bi nga xam ni Ousmane Sonko daal na koy jël daal di koy jëmale ci GFM bu Youssou Ndour moom Ousmane Sonko ginnaaw ba nag daal climat bu tàng lool entre le premier ministre Ousmane Sonko ak groupe Futurs Médias GFM ginnaaw déclaration bi mu amal daal moom chef de gouvernement bi nag daal nay yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci groupe de presse bu Sénégal di GFM. ba tey daal moom mi ki rencontre bi mu doon amal ak militant mi jeudi soir leader bu passé bi daan nay accusé CFM daan nag ñoo xam la dañoo yàgg di ko opposé daal di fàttali nag daal ay publication yu ñu doon def ci atum 2019 sur un prétendu financement de sa campagne par Tullow Oil ba tey nag daal muy wax ni loolu yëpp nag daal dañoo nekk rek doon ko xeex moo tax mu daal di woote daal di boycotté TFM wala sax GFM muy groupe Futurs Médias daal di wax ci boobu la mbir daal nag daal dinaa leen xeex ba mu jeex tàkk loolu daal di nekk déclaration boo xam nag daal na koy def jëmale ko ci groupe B presse bi nga xam ne Youssou Ndour moom moo ko daal di jiite woon ci ab éditorial boo xam ne daal nañ koy publier daal di koy tontu rédaction bu GFM daal ne dénoncé ab attaque politique calculée ak sax ab tentative délibérée de légitimer un organe de presse qualifiant les propos de Sonko de stratégie populiste fondée sur la stigmatisation pour faire pression depuis plusieurs années leader bu passé bi nag daan nay jéem a employé li nga xam ne nag mooy di jéem a pilier le groupe Futurs Médias loolu rédaction bi daal di bind daal di jàpp nag loolu yi ab mécanique classique la boo xam ne dañ koo def ngir disqualifier leen waaye nag daal mën leen sax nekk di leen culpabiliser loolu yi daal di xamle tout ginnaaw def ko yëpp nag daal di reconnaître seen ay erreur ci affaire tollu oil bi GFM nag daal di rejeté ab di nag boo xam ne ab foot la boo xam ne bu originel la ngir nag daal di yàq waa Pastef wala ñu yàqal Ousmane Sonko wala ku mën a doon comme ñoom ñi ngi doon si bu baax a baax li nga xam ne jàpp nañ ni le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko daf ko yëkkati di ko jëme ci seen kaw ci boobu leen mbir ci attaques yoo xam ne da leen koy def démb moom le premier ministre aussi daal di yëkkati ay kàddu daal di wax ci tamit li nga xam ni moo di seen ay dérives yi nga xam ne jàpp nañ day am ci réew mi wala yenn kàddu yoo xam ni jàpp nañ dañ koy jël di ko teg à son encontre moom mii muy xam ne nag ak ñàkk a d'accord ci boobu leen mbir moom le premier ministre moom daal mi ngi dem bay leeral ni kàddu yi ñu koy wax na le président de la république ni ko moom mii bu doon moom moo nekk ci place ba nga xam ne fa la nekk kenn du ko wax ndax président saa yu ñu ko waxee loolu rek dina wax le procureur ñu daal di jàpp ki nga xam ni moom moo ko daal di def
daal di saafara mbir mi daal ci dem sax ba teg ci daal ne ay nit nag bu ñuy ànd ku nekk li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa morom moom mi tamit ci ñuy wax ni na démissionné daan na leen di tontu moom le premier ministre nee na déw mu fenn lu dul président daal may dàq te bu ma dàqee nag bu demee daal ba gis ni doyatuma ko ci poste premier ministre bi mun mën nañ tàqalikoo su boobaa dinaa dem ci assemblée nationale ba nga xam ni am naa sama mandat député ba tey te bu boobaa man maa yor majorité à l' assemblée nationale loolu yi bokk ci li nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko daan na koy xamle daal di xamle tamit dem gam demoon ca Chine ca lam fa jàngee rawatina lu ñeel ci taxawal mbirum parti wala tamit lu jëm sax ci wàllum formation ci jeunes yeeg ci parti bi loolu daan na koy xamal ba tey instruction ginnaaw tamit taxawal bi nga xam ni dañ koy taxawalaat parti bi daal dinañ xam ne nag daal parti la boo xam ne war nañu am taxawaay bu baax a baax defaraat carte membre yi commencé waat di woote ndaje yi nga xam ni moom lañ daan woote waat loolu yëpp le premier ministre daan na ci addu daal di addu bu baax a baax kon ci li nga xam ni mooy xew ci réewum Sénégal daal di comme kàddu yi mu yëkkati daal di koy teg ci kaw TFM wala sax GFM daal di xam leen daal moom mi képp koo xam ne xeex nga ko dinañ la xeex te sax bu woo patriote yi ñu daal di boycotté kër yooyee nga xam ne jàpp na nag daal dañoo nekk di ko xeex wala sax dañoo nekk di xeex régime bi muy xam leen tamit ñu koy xeex saa yu amee ndam ci kawam rek bu ñu fa jógee ci président Bassirou Diomaye Faye la ñuy dem mu ngi wax tamit ba tey ci mbirum réalité du pouvoir di xam leen nag daal pouvoir bi boo fi ñëwee am na ñoo xam ni ñoo fi yàggoon nekk te dañ lay topp li ñu bëgg rek mooy jaxase la ak ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon xeex ba agsi fi nga agsi te benn jubluwaay rek la ñu ciy am muy daal dañoo jàpp ne ñoom ñoo war a gën a jege ñoom ñoo war a gën a jiite moo war a sax des fois dañ leen di bëgg a def ay noonu nag yu ni mel loolu daan na koy xamle moom Mamadou Ibra Kane daan nay tontu ci boobu la mbir neen nag daal ces grands pays et son grand peuple ne sont la priorité privée de personne neen nag daal réew mi nga xam ne réew mu mag la am askan wu mag nekkul loo xam ni nit moo ko moom pour priorité privée des personnes loolu laa di xam ne Mamadou Ibra Kane daan nay wax ci ab tweet pour nag daal di répliquer ginnaaw sortie bu vitriol du premier ministre Ousmane Sonko mu nekk nag daal la guerre au sommet de l'État la ko daal di tudde c'est donc la guerre au sommet de l'État la primauté du parti sur l'État l'histoire serait égale en train de se repérer avec comme acteur de la présidence de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier Ousmane Sonko a démblé écrit le leader de demain c'est maintenant loolu kon daal di xamle moom mi nag daan nañ xam ne ni kon jamono ji nag waxtu daan na ñëw pour ku nekk nga daal di jël sa ay responsabilités daal di défendre institution yi wala sax institution républicain yi waaye tamit ngir pour sauver le Sénégal ci suux bi nga xam ni nekk na di ko wàjj suux mun nag daal réew mi dafa am réew mu mag la am askan wu mag du pour priorité privée wu kenn maanaam daal du moomeelu kenn ci Sénégal daal di xam nag daal Sénégal nañu jug ndax daal suba tey ji lañ koy liggéey loolu yi laa di xamle moom mi nga xam ni moo di Mamadou Ibra Kane kon daal wax jooju nag ay homme politique yu bari daan nañ ci àddu ku ci nekk tamit daal ci yëkkati wax ci sa xalaat ku ci mel ni Thierno Alassane Sall waaye seenu ñàkk d'accord ci kàddu yooyu le premier ministre Ousmane Sonko daal di yëkkati ba tey dañ koy daaneelee ci tey jii gépp démb ab poste boo xam ne Guy Marius Sagna daan na koy def xamle ni am na ay association góor jigéen yoo xam ni ci njiital ambassade bu Pays-Bas dañoo war a ñëw fii ci Sénégal ngir amal ab réunion ngir waxtaane mbiru borom ñaari tur yi waaye daal fi projeté waale ab film bu ñuy wax Miwa muy nous sommes là maanaam ñëw nañ ñoo ngi fii loolu yi mu waroon a am tey ca jàkkaarloog ambassade bu Canada nekk ca Nations Unies loolu tey force de l'ordre daan nañ fay ñëwoon waaye lenn ci ay activiste daan nañ fay ñëwoon activiste yi fa ñëwoon mën na ci lim Kaylor Lamine Kàngam ak presse bi ñu ba daan nañ ñëwoon tey ngir couvrir boobu lépp événement ci ginnaaw ba ministre bi nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères daan nañ def ab communiqué xam ne nag daal boobee mbir di dankaafu bu baax a baax ña ko fa bëgg a def di leen xam ni Sénégal du ñu nangu kenn di fi ñëw di fi xiirtal nit ñi ci mbirum góor jigéen wala sax ñu fi propagande wala ñuy def seen promotion waaye teewul ci source yi ñu am ba ñu laajee force de l'ordre dafa nekkoon ñi nga xam ne ñoom jotuñu woon benn ndigal buy xam ne nag daal ñoom ñii buy xam ne nag daal mbir mi tey du am benn yoon waaye ak loolu yëpp tey ñoom ñi nga xam nekkoon nañ fa comme ay activiste daal nañ génne drapeau borom ñaari tur yi daal di koy taal foofee daal di def ab déclaration incendiaire daal di xam ne nag daal état bi fi nekk buñ criminalisé wul góor jigéen 2029 dina leen fi wàccee loolu yi nekk li nga xam ne Lamine Kàngam daan na ko yëkkati comme ay kàddu waaye daal di attaqué bu baax a baax ànd sàmm jikko yi nga xam ni jàpp na ni dañoo fayir seen mission xeex bi ñu doon xeex duñ ko benn yoon ginnaaw ba te Kaylor daal di koy feelu moom tamit daan nay wax ne nañ wax ci problème étranger yi ndax daal jàpp na ni ci réew mi waruñoo nangu benn yoon ay nit jóge ci àll ba ñëw di fi def seen yëf yoo xam ni yëfu ñaawteef la loolu yi nekk ay kàddu yoo xam ne tey daan nañ ko yëkkati foofee di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen